tabaski. waaye yow mi nga xam ne dangay jàmbat rek te dara dalu la boo xëyee feebar nooy def. أيها المشتكي وما بك داء كيف تغدو إذا غدوت عليلا tax bi ñu ngi ko jële ci benn bindkat. تتوقع waa ndax xam ngeen lan moo tax tabaski nekk problème bu mag ci yenn kër yi. loolu mi ngi commencé depuis ñu ko tuddee feet gu mag gi tuddeetuñ ko feetu tabaski. du yéen journaliste yi yéenay wax Laydal Kabir. demee ba ren di am tabaski aada lañ ko def waaye defuñu ko sunna defuñu ko ak jaamu yàlla. ba mu demee ba deru tabaski ñu koy jaay. ba mu demee ba xar mi dañ koy jënd ngir bégal xale yi waaye jënduñu ko ngir jaamu yàlla. ba mu demee ba yàpp tabaski bi dañ koy denc ci frigidaire yi waaye duñ ci may way ñàkk ñi duñ ci may jirim ñi lu dul rek ñi ñu tuddee ci ñun ay njëkke ak ñu mel na ñoom. ba mu demee ba aji ñàkk ji nga xam ne amul lum jënd tabaski ñu koy xool bëtub reetaan bëtub xeebeel par rapport ak ki ko am. جهولا تتغنى وعمرها بعض عام أفتبكي وقد تعيش طويلا jënd xar mu rëy nag du lu bon baax na ci ku ko man bu fekkee ne mi ngi koy def rek ngir jaamu yàlla. فهي فوق الغصون jàmbat bi bari na waaye yàlla teguñu dara lu ñu mënul. waaye yow miy jàmbat te dara dalu la boo xëyee feebar naka lay demee ndaw gën a mën a jàmbat. أيها المشتكي وما بك داء كيف تغدو إذا غدوت عليلا إن شر الجنات في الأرض نفس تتوقى قبل الرحيل الرحيلا وترى الشوك في الورود وتعمى أن ترى فوقها الندى إكليلا هو عبء على الحياة ثقيل من يظن الحياة عبئا ثقيلا والذي